ci jaaree ko ci làmmiñu ci doom yu baax ji di maam Cheikh te mooy léegi kilifa gi waxee fi ci turu xalifa général des mourides tudd na fi 37 milliards yi nga xam ne mooy coût université bi ma bëgg mu jot li waajuram bu baax woowu ne fas naa yéena at mu ne ma jox ko ca 37 millions loola nag 1 pour 1000 rek la waaye insha allahu danaa woo soxna su baax soosu nga xam ne mooy Marème Faye Sall nga xam ne ni bokkee ci sama kër ñëpp xam nañ ko am na doom yoo xam ne sax moo leen wut ñu tudd leen insha allahu danaa tudd loo xam ne bu ko ci bëggee defal boppam mu def ko bu ko deful man ma defal ko def ko ci turam lépp mu jëm ci li nga xam ne mooy université bi bu kenn ni université murid la université ñëpp la ku bëgg a baax rek mu baaxal waaw itam ma bëgg ñoom it ma jox leen ci Lac Rose ci suuf soo xam ne maa ko moom 2000 mètres carrés ci kaw VDN bi ñu def ko seen siège.